juróom-ñaari waxtu ci ngoonu xibaaru marax yi li ci gën a fës te na mu ko jikko yi njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina jox assurance ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci mbooloo mu takku daal di ko jébbal cahier de doléance yi dinañ ci àddu ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar njiital parti Pastef di Ousmane Sonko daal di gàntal waxtaan wi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko sàkku moom nag mu ngi xam ne Pastef ak ñoom du ñu dem ci boobule waxtaan ndaxte jombul ñàkkul déggoo du fa am ci yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee. Albert Mamadou Sy daal di rek addu ci li nga xamante ni Aminata Touré daal dina ko yëkkati ci dialogue national boobu mu qualifié ne ab dil ñeel wàllum njiital réew mi Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñoo di parti démocratique sénégalais Mamadou Albert Sy di xam ne loolu lu xel mën a nangu la waaye nag mën nañu see addu ci lu bari fekk boobu lay dialogue amaluñ ko ba mu jeex. ñu àddu jëmale ci leneen ñeel wàllum encombrement bi nga xamante ni yenn mécaniciens yi dañ koy def ci réew bu Ndakaaru loolu nag yéen a njàbbi ci li nga xamante ni moom la Macky Sall daal di rek inauguré ni ki tey suñu ay reporter dem nañ ci ñi nga xamante ni ñoo di garage mécanicien dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. dal leen ak jàmm xibaaru marax yi dañ koy doore ak gàntal gi nga xamante ni njiitu Pastef di Ousmane Sonko gàntal na ko woote bi nga xamante ni woote waxtaan bi njiitu réew mi Macky Sall daal di sàkku rek moom njiital Pastef daal di rek xam ne déggoo mënul am ca boobile waxtaan ndaxte li ko waral mooy plainte yu bëri yi nga xamante ni daal di na ko déposé moom nag muy xam ne lii la di yoon mooy soubassement wàllum démocratie Ibrahima Mansali ci ay leeral. Ousmane Sonko leader bu Pastef daal di maire ba Fuuta janoom ak taskatu xibaar yi maire bu Ziguinchor bile di ñaawlu lii di doxalin justice bu Sénégal ginnaaw bu mu daal di déposé plainte yu bëri ci table bu procureur de la République. nu ñu munee ubbil ma dossier yu dul jeex ab sa ndax sax bu romboon fii ne Sonko ma xeelu ñu ubbi dossier ba pare man su ma déposé plainte duñ ko traité. maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat ma saisir cour suprême mu bañ dàq ko 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna ba tey ba sànq justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la. jëf yooyu lee sax tax na Ousmane Sonko fas yéene na amal yeneen plan d'action ngir ñi daal di respecté lii di droit civique am. waaye saa su ne li ma justice fayee mooy respecté wu ma fii léegi Macky Sall nga leen naan fexe leen ba faagaar la ma ko dinañ ko def moo tax ma ne nag jot na ku nekk jël responsabilité am man ku ma respecté wul du ma la respecté te bis ni ki tey dinaa door campagne de désobéissance civique par rapport ak justice bi mooy nangulu ma ko cër gi mu jox boppam parce que nag dafa am fu mbiri di yem waaye nag li ma bëgg a wax kenn ku ne ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow nga mucc ci ndax nga sa bopp bu ñu bëggee réew mi am jàmm nañ ko mayante. lu ñeel dialogue politique bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal di koy lancé ci classe politique bu Sénégal mu mel ni Ousmane Sonko fas yéenewul teew ci bi leen ndaje. naka la ñuy demee waxtaan te li Sénégalais yëpp di xaar Sénégalais yëpp li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen maa ngi leen di gërëm di leen sant bu soobee yàlla février 2024 sama mandat jeex ma organiser élection ci ni mu gën a rafete yemale ñëpp Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko ma dem continuer sama dund tranquillement tey bu ko defoon Sénégalais yëpp ne ko oui monsieur le président ak lu mu mënoon def dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm nañ ko rusee loolu nit ñi doxal 10 mois yi jàmm am lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba parce que dialogue bi piège moo ne ci biir. ci boobule conférence de presse Ousmane Sonko di xam ne ni kat àndul benn yoon ci verdict bi nga xamante ni juge bi prononcé na ko. ci boobule conférence de presse Ousmane Sonko daal di profiter occasion mu nekk lu njëkk muy prononcé ci procès bi doon dox digganteem ak Mame Mbaye Niang. ci boobule conférence de presse Ousmane Sonko di xam ne ni kat àndul benn yoon ci dogal bi nga xamante ne juge bi fësal na ko ci procès bi nga xamante ne moo doon dox digganteem ak Mame Mbaye Niang boobu li procès war nañ ko amalaat ci juróom-ñetti fan
ci weer mai bi ñu nekk. ñu desandi ci boobule waxtaan di dialogue bu jiitu réew mi Macky Sall daal di sàkku rek waaye bi la yoon madame Aminata Touré moo si daal di àddu rek te di xam ne loolu ab dil diggante njiitu réew mi Macky Sall ak parti démocratique sénégalais. bu ñu sukkandikoo ci analyse politique bi di Mamadou Sy Albert moom nag mu ngi xam ne kàddu yu madame Aminata Touré yooyu lu xel mën a nangu la ndaxte parti démocratique sénégalais daal di rek gàntaloon ngir bokk ci F24 bi nga xamante ni ku jégi daan na ko nas bu yàggul dara. ay analyse politique bi di si yokk ne loolu mën a gut a wër tànk bi la dialogue amaluñ ko ba jeexal ko. Mamadou Sy Albert jokkoom ak Ibrahima Mansali. fu mu nekk nii Aminata Touré def na conférence wane na que PDS soriwul lool nguur gi que PDS am na lu muy dox ci suuf pour jàppale Macky Sall mu mën a nekk candidat 2024 loolu gis-gisam la mais fuñ toll ni mënuñu wax ne que am na alliance dëgg-dëgg ndax PDS mu ngi ci opposition. PDS su buggee dem ci dialogue bi Karim Wade moo tax ak aussi diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñëpp xam nañu ko diggante bi doxul noonu lu am na tension diggante président Sall ak président Wade am na tension PDS ak majorité am na tension ak Karim Wade donc PDS su demee ci dialogue bi est-ce que loolu dina mën a am jokkoo est-ce que dinañu gën a déggante diggante PDS ak majorité diggante Wade ak Macky Sall loolu nag mënuñu ko wax tant que dialogue bi amul ñu am conclusion ñu gis doxalin PDS mënuñu wax ne PDS dafay gën a jege nguur gi ko opposition bi léegi nag lu nekk suñu kanam moom rawul gën. ñu àddu jëmale ci leneen njiital réew mi Macky Sall nag daal dina jox assurance mbooloo mu takku bi ñëwoon ngir jébbal ko cahier de doléance yi moom nag mu ngi xam ne ni ñuy def ba ñoŋal wàllum liggéey ak emploi dina bokk ci dialogue social te jaarale ko ci ay institution njiitu réew mi Macky Sall la ñuy teewlu ay kàddoom. Je voudrais vous rassurer que sur ma préoccupation constante qui est d'alléger. bëgg naa dalal xel nit ñi di leen wax ni que dama am préoccupation bu rëy ci seeraayu dund gi rawatina ñi nga xamante ne dañuy daal di néewu doole moo waral nag ñiy xar suñu tànk tubéy ngir yombalal dund gi jamono jile kat ñëpp xam nañu ni que dafa métti muy employeur muy employé fépp a métti daanaka amul foo xamante ne dafa daal di yomb loolu nag moo waral ma daal di woote dialogue social ngir ñun ñëpp ñu mën a toog ngir ñu mën a waxtaane loolu nag dina dalal xel yi dina instaurer li nga xamante ne mooy confiance diggante employé yi consolider yi tamit stabilité bu dëkk bi ndaxte ñun ñëpp benn njaxare la ñu am mooy dina ko ñu daal di préserver employé yi moo sabab nag ñu daal di choisir lii di dialogue bi nga xamante ne dafa daal di innover dafa daal di nekk lu innovant moo waral nag ngeen daal di seen li nga xamante ne mooy au conseil au dialogue national ci biir entreprise yi loolu nag dina jur lu bëri ci lu ñeel wàllu sottante xalaate ci biir entreprise yi ndaxte ñun ñëpp benn yitte la ñu am mooy dina ko ñu daal di préserver lii di emploi au Sénégal et également l'institution des comités de dialogue social dans les entreprises. ca diwaanu Ndar la ñuy demandi ñi nag li seen yitte mooy nan la ñuy def ba seen gox mën a sukkandiku di waa syndicat des travailleurs municipaux SUTEM ñoom nag ñuy xam ne xeexu syndicat bi dina jël li nga xamante ni mooy en charge économie locale bi maanaam fexe ba nañu di def ba seen gox mën a sukkandiku wàllum résilience ressources naturelles ak ressources humaines rawatina exploitation gaz offshore ba fa ak cadre de vie ba porte-parole ba la ñuy déglu maanaam ki yoroon kàddu bésu syndicat bi ci micro suñu correspondant ba fa di Chérif El Wahid Sow. Responsable de l'administration municipale. Responsable administration municipale ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci commune bu Saint-Louis ak ñu fi toggal organisation syndicale yi ak képp ki nga xamante ni teew na ci bés bi mbégte laay am nekk seen biir ngir màggal bés bi nga xamante ni moom lañu jagleel liggéeykat yi di 1er mai.
Sénégal comme yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi ñoo jox gëdd bile bés loolu nag la commune bu Saint-Louis daal di rek associé wu ngir jëmmal bile événement. ci njëlbeen damay daal di rek incliné wu ci ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyeekoo te di ñaan suñu borom xare leen àjjana naka noonu di remercier bureau sortant bi nga xamante ni moo jiite woon syndicat des travailleurs di souhaiter nag liggéey bu mucc ayib ñi nga xamante ni ñoom la ñu fal bees feetu 1er mai nag dafa daal di rek nekk aboutissement bi nga xamante ni xeex bu yàgg la ba syndicat yi daal di amaloon ngir rek intérêt ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykat yi seen ak dund gën a mucc ayib nit ki nag mënta amal liggéeyam fekk droit yi nga xamante ni am na ko yëpp ñu mën koo daal di rek yembal fête bu 1er mai nag dafa daal di rek nekk benn échange maanaam weccantey xalaat diggante ki nga xamante ni mooy liggéey ak ki nga xamante ni moom lay liggéeyal. Occasion de l'échange direct entre employeur et employé. dañuy des ci feetu 1er mai bi ba léegi ci wàlle bi la yoon ci wàllum énergie ndaxte ñoom ñi nga xamante ne ñooy délégation régionale bu Ziguinchor nag ñeel wàllum compagnie sénégalaise des travailleurs ñeel wàllum compagnie sénégalaise travaux et services Senelec ñoom nag ñu ngi ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci région bi ñu daal di rek sàmmonte ak li nga xamante ni mooy ñu daal di rek sàmmonte ak li nga xamante ni moo leen ñeel ci ak wàllum population bi ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey te mu bés bi nag moo di les enjeux du défi de la réforme institutionnelle direction générale ba fa di ñëw ngir ñu daal di yombal rek lépp la nga xamante ni moo ñeel wàllum lëkkaloo Lamine Sadio moo nekkoon porte-parole CSTS bu Senelec ñu teewlu ko ci micro Mame Ndiaye ca Ziguinchor. bon jafe-jafe yu fi am moom ñàkkul bëri na ndax tey boo xoolee tey suñu site tey boo xoolee fu ñu nekk nii tey bu nawet jotee day sedd tey loolu moo waraloon sax tey niveau local fii waa niveau local délégué bi ak staffam jotoon nañu génn ba dem ut location lépp but bi mooy pour defar sama secrétaire général bu jógee wax na ko léegi nii pour defar mais loolu ñi ngi en cours je pense que mi ngi en cours mais am na yeneen site yoo xam ne aussi tam ñi ngi fii ku lu mel ni Bignona ça fait des années Bignona mi ngi noonu am na bâtiment bu fa nekk bâtiment bi kenn xamul nu mel boobu ba léegi bâtiment bi demul dikkul Oussouye am na bâtiment boo xamante ne Senelec ak bokk na ak ñit beneen entreprise finalement ñun ba léegi xamuñu bëggoon nañu au moins niveau direction ñu jàppale ñu si di nga lii di Oussouye lii di Bignona lii di sous station fii bëgg nañu au moins suñuy agent Kafountine mi ngi nii dañ ko saccagé woon c'est vrai que loolu am na bon lu ñuy ñaawlu la mais dañuy ñaan rek direction générale dañu koy ñaan rek ndax fii suñuy pap suñuy yaay suñuy doom ñoo fi nekk privatisation bi loolu moo waral sa tey nii syndicat yi yëpp booloo nekk benn ndax tey bu ñu demoon ku nekk syndicat am dem tey bu ñu demee du ñu am dara te privatisation bi comme ni ñu ko waxee baax na baaxul kenn xamul nag moo tax lu ëpp solo mooy fexe leen ba ngeen nekk benn te yàlla def na nekk nañ benn lu ñuy ñaan lii nii continuer ndax lépp lu ñuy wax ak lu ñuy xeex buñ ko boolee nekk def ko benn rek lu ñuy songo nañ ko daan ndax privatisation boo déggee ñu naan la baax na baaxul kenn xamul après luñ ciy am ndax ñun suñu avantage la wala du nekk suñu avantage parce que parfois dañuy ne privatisation gars yi di tiit mais mun na nekk suñu avantage ñun lay travailleurs kenn xamul comme mun na nekk aussi suñu inconvénient léegi ñun CSTS bi ñun ñooy toog niveau national bu ñuy toog di waxtaanee ñun xam nañ sujet boobu nu ñu koy aborder ak nu ñu koy lijjanti. ca duwaanu Ziguinchor moom ñàkk dëppanteeg accord yéen daal di signé woon ca le 3 mars bi ñu génn bu union régionale des travailleurs de Ziguinchor moo indi ak wax ñoom nag ñu ngi rek daal di rek sàkku ca élus locaux yi ngir ñu sàmmonteeg boobule mbir maanaam seen yokkuteeg salaire ak yeneen ya nga xamante ni aju na. ñoom nag ñuy woo nguur gi ngir mu sàmmonteeg li nga xamante ni mooy àq ak yelleefu liggéeykat yi Habib Ngoundiane moo yoroon kàddu bés bi ñu teewlu ko. ñu ngi ñaan effectivement le président de la république moom mi nga xam ne d'accord na signé accord yi ne collectivité locale ak waa santé yi seen augmentation na ko seen i njiit toppatoo gis nañ ne loolu dara amu ci depuis le 31 mars bu fi ñu toll nii maire yi dañu taxaw ne du ñu fay président département yi taxaw ne du ñu fay mu am yenn maire yi nga xam ne fay nañu ñu leen ci gërëm mu am yenn président département yi nga xam ne fay nañu leen ci gërëm donc ñu fayu seen bakkat kese moo tax faylu donc ñuy naan état bi
na jël matuwaayam bu gën a war parce que ñun dinañ jàmmaarloo ak maire yooyu ak président yooyu yi nga xam ne nangu ñu fay augmentation muy loi bi nga xam ne jox nañu ko tey ñu ngi waxaat encore surtout à la mairie de Ziguinchor au maire d'arrêter véritablement ces affectations arbitraires parce que affectation arbitraire yooyu taxul tey du ñu taxaw pour ñàkk li nga xam ne ñun ñoo ko moom muy loi bi lu ñu conféré muy augmentation de salaire donc ñu ngi naan mu arrêté affectation arbitraire yooyu parce que loolu c'est pas so du ñu koy sagal parce que fii buñ ko génnee woon ñun saxu ko ci fonction publique ñëpp ñu taxawoon xeex syndicat yëpp taxawoon nañ pour xeex pour véritablement injustice boobu ñu def ko donc moom tey injustice bu muy def ni rafetul ci moom du warul lekk ci moom parce que moom bu mu ko dalee liggéeykat yi yëpp ñu taxaw surtout la CNTS dafa taxaw magnifier loolu nu mu tëdd ñaxtu loolu donc tey moom su dee moom moo koy def tey vraiment bett nañu te moo xam ne liggéeykat yi dañ taxaw jàmmaarloo moom. conseil municipal bu Fann Point E Amitié daal dinañu rek fal Dieynaba Ba ngir mu wutu ndem si yàlla Palla Samb ca bopp boobule commune boobule poste maire nag ñu bàyyi woon ko noonu maanaam kenn nekk woon ca fauteuil yu maire ba ginnaaw bi nga xamante ni Palla Samb wuy dina boromam ginnaaw bi ñu ko falee moom nag Dieynaba Ba daal dina rendre hommage ki nga xamante ni moom la wutu ca boobule fauteuil di ndem si yàlla Palla Samb te di ñaan suñu borom jéggal ko moom sax ba léegi ci ay kàddoom mu ngi rek woo askan bu Fann Point E Amitié ngir ñu jàppale ko ca boobule liggéey bu koy xaar ca boppu mairie ba. Dieynaba Ba nag dafa mu dee gagné yooyu lay élection sa ñaareelu tuuram ba digganteem ak Malick Diop bi fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar moom mi nga xam ne sax jiite woon na fa boobule poste sa atum 2009 jàpp 2014 ak Codou Diène bi nga xamante ne ni moo nekkoon premier adjoint au maire ba nga xamante ne ni moo nekkoon ca commune bu Fann Point E Amitié. léegi nag caabi Zampa mu ngi ci loxoy mécanicien professionnel bu automobile yi nag boobule zone d'activité toll ci juróom fukki hectares daal di nañ ko inauguré niki tey ci njiital président de la république Macky Sall ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk wàllum artisanat ak transformation bu secteur informel Pape Amadou Ndiaye. boobule bërëb fare ca Diamniadio ca route nationale numéro 1 ba ca càmmoñu croisement bu yeen booy dem diwaanu Mbour mën a jël ba lu toll ci juróom-benni téeméeri doomu aadama jamono ji ñuy wax ak yéen nag boobule diwaan nag lu toll ci juróomi téeméeri doomu aadama rek daal di nañ fa nekkagum ñoom ñooñu sax daal di nañu remplir bépp condition ba nga xamante ni teg nañ ko ngir ñu mën fa nekkagum. boobule bërëb ñu jagleel ko mécanicien professionnel yi liggéey ci wàllum automobile nag ñu mën fa nemmeeku ay garage mécanique ay boutique yi nga xamante ni dañ fay jaay wàllum pièces détachées ak parking bi nga xamante ni dañ fay jaay lii di ay ndaamaar yi nga xamante ni yu mucc ayib lay doon. boobule zone d'activité nag bu ñu sukkandikoo ci état bu Sénégal li ko tax a jóg rek mooy jële fi wala wàññi li nga xamante ni moo di occupation anarchique maanaam déedéet rek jël fu la neex nga def ko ab garage ak sax li nga xamante ni moo di encombrement ji nga xamante ni moo jëm ci yoon yi nga xamante ni nit ñi dañ fay war di jaar mu nekk ay conséquences yi nga xamante ni nag askan wi yàgg nañ koy ñaxtu. ci loolu la ñuy desandi ba léegi bi les zones d'activité ñu bëri rafetlu ko waaye nag ca wet ga ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoo di mécaniciens yi yëguñu tinuñu ñoom sax ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni moo di distance bi nga xamante ni dox na capital bu Ndakaaru bi nga xamante ni garage yu bëri fi lañu ndekkande ak diwaan bu Diamniadio ba boobu les centre nekk ñoom nag ñu ngi xam ne nag nguur gi war na bàyyi xel ci fidélisation clientèle bi ak secteur informel bi. Reportage Emmanuel Sarr Astou Diallo Cheikh Tidiane Thiam ak Ousmane Ba. non yëguñu ko woon waaw. oui loolu moom lu baax la quoi bu ñu ubbee benn garage boo xamante ne pour mécaniciens yëpp loolu c'est une bonne chose quoi parce que boo xoolee Dakar dafa nekk dëkk boo xamante ne dafa xat de trop quoi non seulement commerçant yi yaa ngi occupé voie publique mécaniciens yaa ngi occupé voie publique ñeneen ak ñeneen ñu ngi occupé voie publique bi contre population bi moo ci loru quoi non seulement tamit day causer embouteillage. oui pare dafa nekk zone yoo xamante ne zone yu serré la zone yu xat. ndax mécanicien biir Dakar wax dëgg na dara daax ko dara génn ko ndax soo amul yéen mooy bëgg a dem yéen ay Diamniadio genre yooyu noonu su boobaa sax mën ngaa dem seen bàyyi mécanique ndax doo si jëlee dara doo ci amee benn bénéfice. imagine oto bu paan fii sofee war a dem ba Diamniadio day metti soo amul yéen mooy am oto yoo xam ne dañ lay mën di remarquer di la yóbbul feenee day am sérieux problème. mu jëlee ay décision rek mën nañ ko def parce que lépp loo xamante ne début la day métti. ñoom tàmmuñ ko quoi mais kenn ku ne dafa tàmm nga jógee fii dem si benn koñ
wala si côté mur aéroport bi wala si dëkk si koñ yoo xamante ne daal c'est pas encore habité mais da ngay gis population bi dañuy ñëw di dëkk après garage mécanicien yi day déranger de trop quoi ci pollution bi ci bruit yi. gars yi dañuy ñëw rek dañu waroon jox délai avant ñu ñëw jële fii mais dañuy ñëw rek ñu ne jox ñu benn délai ne dañ ñu fiy jële te normalement balaa ñu fi woon jële waroon nañ ñu jox ay moyens yoo xam ne dinañ mun a déplacer suñu bagage yi waaw te parce que ñoom bu ñu ñëwee bagage bu ñu fekk après dañ koy jël yóbbu. yoon pour jot si moo métti ndax Sénégal ni mu demee dafa tar quoi ndax fi mu toll nii foofu nga am branloo ci yenn yi ngir mën a jot si yenn affaires yi mais loolu si amee mooy li nga xam ne moom moo ñu gënal. pour mu jàppale ñu ci ay moyens de déplacement yoo xam ne dinañ mun a jël suñuy matériel yóbbu ko au moins loolu dina baax ci ñun trop su ko defee loolu buñ ko defoon première chose ñun dinañ mun a xam nu ñuy def ba pare avertir ñu wax ñu may ñu délai boo xam ne dinañ mun a jël suñu bagage yëpp yóbbu. pour man état waroon na jël ay propre responsabilité am Diamniadio ñi féete Diamniadio mu féetale leen Diamniadio ak ñi fa dëkk ñi féete Dakar mu xoolal leen benn espace boo xam te ne ñoom duñu mën a sori seen njaboot di dem de loin parce que pour man day doon li nga xam te ne nii mooy li gën a nice te li gën quoi pour man jóge fii dem ba Diamniadio war a xëyaat jëlaat terre bi ñibbi sa Dakar loolu day metti si ñi nga xam te ne nii ay kilifa lañ. L'équipe de Niary Tally Grand Dakar Biscuiterie NGB a décroché son ticket pour la Ligue 2 de football professionnel sénégalaise. Leur montée a été validée hier après le succès 1-0 face à la Jeanne d'Arc de Dakar pour le compte de la 20e journée. Les Galactiques, qui avaient connu une véritable dégringolade entre 2021 et 2022, quittant l'élite sénégalaise 12 ans après pour le National 1 en passant par la 2e division, ont finalement retrouvé le sourire. En effet, leader incontestable de la poule A avec 47 points en 20 rencontres, le club mythique de la Biscuiterie a jusqu'ici perdu un seul match en gagnant 14 et 5 matchs nuls. NGB compte désormais 11 points d'avance à 2 journées de la fin du championnat sur le deuxième Kayor Foot, 36 points. Dans l'autre poule de la Nationale 1, la Renaissance de Yoff est à la tête de ce groupe avec 40 points, compte 3 points d'avance sur l'Étoile Lusitana avec 37 points à 3 journées seulement de la fin. L'année prochaine, le NGB évoluera en Ligue 2 sénégalaise de football après leur victoire face à la Jeanne d'Arc de Dakar lors de la 20e journée de la Nationale 1.